amul benn xalifa général bu fi ànd ak Sonko te mu fës. kenn leen fi déggoon doomi Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh mu ne man awma sago ci Sonko. Serigne Moustapha Sy moo ànd ak njabootam. amul benn xalifa général bu fi ànd ak Sonko te mu fës. kenn leen fi déggoon doomi Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh mu ne man awma sago ci Sonko. Serigne Moustapha Sy moo ànd ak njabootam ànd ak Sonko ba muy métti bàyyi Macky Sall ak nguur gi. kon su yàlla defee ba nguur am Sonko ak Diomaye mën a dem Medina Baye mën a dem Tiwaawoon mën a dem Touba ñooñu kilifa diinga dong leen war na mën a seeti sëñ Moustapha Sy ndax ba muy métti bëggoon na ko wan ko ne bëgg naa la jegeel ko boppam. gis nga nit su la bëggee da nga koy delloo njukkal man duma mustas mais dafa am lu fi xew ñu teg ci suñ bët ñun ñëpp. dégg neen fii gëmmal dóor président woote kilifa dina taxaw na ko gëmmal dóor nit taxawaat fii na ko président dafa war a rey pendant temps boobu yépp Moustapha Sy ak Moustassi ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko mu di ko accolade di ko fóonu wane ko parce que sëñ Moustapha dafa toll foo xam ne ci wërsëg toll foo xam ne ci xam-xam toll foo xam ne ci wilaaya faalewul ku yàlla bind fekk nekkoo ci yàlla mi la bind lim la sant moom Moustapha Fallé wala yoonam nekkul ci yow waaye bu àndeek Sonko foofu na ba nguur ñëw man suma xalaat maa ko moom d'accorduma ci Ousmane Sonko ak Diomaye seeti ñëpp jéggi ko rafetul. ndax bi muy métti moo fësaloon boppam dëggal woon ànd ak ñoom di joxe ay discours yoo xam ne métti woon na ñu jàpp ñaari député Moustas leen jàpp te Yewwi Askan Wi la ñu bokkoon tëj leen kaso 6 mois fekk neen ma ci kaso gi man mii di wax xam nga député yi bi ñu ñëwee lan leen njëkk a laaj fan la sëñ Moustapha ak sëñ Cheikh nekkoon fa leen bëgg a tëdd ñun ñu ne leen den ko defaraat néeg boobu amatul maa ko fekkee dama ko dégg ñi mu koy laajte mu ne néeg bañ tëjoon sëñ Moustapha ak sëñ Cheikh moom fa la bëgg a tëdd ñu ne ko néeg boobu nekkatul fi den ko defaraat. ok gannaaw bi nga seetaan vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gand ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activé cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax